laay ñu ngi lay waaw maa ngi leen di fay ku baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw métier bi de mi ngi nii rek waaw li moom ci lañ nekk di ci góorgóorlu nice lu ñu am xam ne lii la ñu am waaw métier boo xam ne nag lu am solo la quoi waaw ndax nit ki moom lépp looy liggéey rek gëm ko moo am solo quoi te ñun gëm nañ ko ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax wax dëgg ñu sant ci bu baax yàlla waaw loolu la quoi. voilà mais lan moo la choisir rôle yi nga xam ne moom mooy métier bi. waaw dafa nekk loo xam ne nag man dama ko yàgg a bëgg quoi waaw dama ko yàgg a dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg a bëgg métier bu ma choisir la woon wax dëgg fa yàlla moo tax ma dugg si quoi waaw daf ma neexoon quoi vraiment waaw moo tax ma dugg si quoi. ndax daf lay dal des fois as ngay am ay jafe-jafe yoo xamante ne da nga koy dund ci métier bi. waaw da ci am li yenn saa yi nga def ci ay jafe-jafe yu métti mais nag da nga koy gëm rek après lépp day weesu quoi comprends nga ñun moom ñun ñoo ko choisir métier la boo xam ne ñun ñoo ko choisir suñu bopp lu ci lekk lu ne rek dañ koy jéem a gérer quoi comprends nga loolu la quoi man 2007 laa ci dugg 2007 laa ci dugg quoi waaw. ngir ñëw fii nii pour daan sa doole. man ñaaxar laa jóge comprends nga ñëw fii di liggéey quoi waaw. voilà mais lan ngay wax ñi nga xam ni comme ni nga ko waxee ay ndaw lañu en tout cas pare wuñu pour liggéey yenn métiers yi wala dañ fi bàyyi métiers yi moo xam di dem ci yoonu géej yu demee noonu. non ñooñu moom li ma leen di wax mooy ñu nekk fii jàng seen métier ndax métier lu am solo la même boobu mënta jàng métier defar pneu nga nekk mécanicien wala électricien wala leneen ak leneen quoi mais métier daal boo ko jàngee toog lu mu métti nga muñ jaayante góorgóorlu yàlla mën na la ci defal ndimbal ndax yàlla moom moo yor lépp waaw gëmal sa bopp daal te ne si li nga liggéey loo ci am yóbbu say waajur waaw man loolu laa leen di xalal quoi waaw. ndax daf lay faral des fois ngay dund ay jafe-jafe ci sa bërëbu liggéeyukaay. jafe-jafe waaw non mënta ñàkk nag mënta ñàkk mais nag lépp lu xew rek ne lañ ci sant yàlla quoi waaw mënta ñàkk day am yenn saay mais dañ koy gérer mu jàll waaw àdduna moom moog looloo ànd nit foo nekk rek yenn saa yi nga fay am ay jafe-jafe mais yow yaay xam ni nga koy gérer jaayante ko mu jàll loolu kese la. lan ngay ñaax kon gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk à ce que ñu mën leen a bàyyi xel surtout moo xam vulgarisateur ak yeneen yi nga xam ne ay métier la ñu war leen a mën a promouvoir ba ndaw yooyu gën a am courage toog ci seen liggéey. li ma leen di ñaax mooy ci métier yi nga xam ne yaa ngi koy jàng kuñ ci mën a dimbale rek nan la ci dimbale kuñ ci mën a dimbale nan la ci jàppale muy moyen muy lépp muy matériel yi ñuy liggéeyee lépp kuñ ci mën a jàppale nan ñu jàppale ñëpp rek. waaw yàlla def leen ñoom li ñu somb ñu fexe am ci ndam comme seen ndam suñu ndam la ñoom bu ñu amee ndam ñu am ndam waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm waaw ñu góorgóorlu liggéey rek fi ni moom liggéey rek comme moo des dañu leen ñaanal ñu liggéey waaw loolu la de. voilà ñu ngi lay jërëjëf Fall jërëjëf yàlla na yàlla defal jàmm tamit seen lii am na solo quoi waaw jaayante leen léegi yàlla baax na yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw merci beaucoup jërëjëf. ok voilà mbokk yi comme niñ ko daal di wala niñ leen ko daal di xamle gis nañu li nga xamante ni moom mooy reportage bi ñu daal di amal ci ñi nga xam ne ay vulgarisateur lañ kenn ki peut-être di Babacar moom moo féete mag ak nga xamante ni moom la fi daal di nekkal ñu nekk ci métier bu am solo boo xam ni defuñu ko lenn lu dul fexe à ce que ñi nga xamante ni ay ndaw lañu ñu mën a bàyyi xel que ni kat boo nekkul ci métier di nga nekk ci ay jafe-jafe waaye tamit waroo mën a xeeb benn métier bi nga xamante ni kat ca nga nekk da nga ko war a mën a gëm ca nga nekk da nga ci war a mën a am courage muy metti nga koy affronter loolee nag yaakaar naa bu fekkee affronter nga ko buy neex en tout cas di nga comprendre que ni kat métier bi il va falloir nga am ci lenn loo xamante ni di nga ko daj ba pare mais noflaay gi nga xamante ni ñenn ndaw yi ci la ñu daal di nekkee loolee war na mën a jeex fi nga xam ni moom mooy Sénégal gëm sa bopp rek moom moo wóor nekk ci métier comme niñ ko defee ak yeneen dañuy fexe yeneen métiers yi aussi daañ ci demaat ngir mën a waxtaan ak askan wi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk ñoom ñoo cay yëngu ngir mën ko valoriser wan ko que ni kat am na ci ñenn ñoo xam ni gëm nañu li nga xamante ni ca lañu daal di nekkoon leen jox rendez-vous rek ci beneen métier boo xam ne daañu ko jëlaat ngir mën a waxtaan ak ña nga xam ñoo ci nekk
lan ngeen di kon ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñu mën leen a bàyyi xel ndax loolu daf ciy baax ngeen fësal jafe-jafe yi nga xamante ne moom ngeen di dund lépp. waaw comme état bi rek lu ma la wax noonu sànq noonu rek war nañoo mën a gestu quoi parce que ay jafe-jafe moom bëri na fi quoi vraiment métiers yi léegi yëpp a bëri jafe-jafe des fois da ngay nekk fenn du yàgg sax ñu jëlee la foofu te buñ lay jëlee foofu duñ la jox dara xam nga loolu yëpp day métti te nga yor njaboot loolu neexul état bi moom war nañu mën a gestu bu baax a baax a baax ci defarkat surtout defarkat pneu yi moom ak mécanicien yeeg yëpp war nañu mën a gestu ñooñu parce que ku yëngatu ci oto rek war nañ laa mën a gestu parce que oto bu baaxul du dem waaw tey président bu bëggoon a dem tey oto mu paan tey mécanicien yi buñ ko defarul du dem pneu yi bu peeree buñ ko defarul du dem kon ñooñu war nga mën a gestu ñooñu ci sama gis-gis quoi waaw. vu que ni peut-être comme ni nga ko waxee dëkk ba nga dëkk yaakaar naa même bu fekkee wàllum mbay amaana di ngeen koy def ak yu demee noonu est-ce que kon yaa ngi xalaat un jour nga mën a delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy ci tool yi même bu fekkee nawet la même bu fekkee da ngay investir ci tool yi continuer sa liggéey ndax yaa ngi xalaat. non tool yi kay chaque jour maa ngi ci sax weekend bi laa fa jógee quoi c'est presque ma toogee 15 jours Dakar moom bëri na lu may dem dëkk bu moo gën a kii quoi mbéy moom chaque jour ñu ngi ci dañuy béy moom normal vraiment dañuy béy di sàmm loolu yëpp ñun dañ koy def waaw xam naa président sax war na xam ci loolu parce que ñun soriante wuñu moom Jaga Ñaaw la dëkk man Sandiara laa dëkk waaw Sandiara laa dëkk moom suñu dëkk lay wàcce ba pare dem dëkkam waaw loolu la quoi vraiment. non des fois day am usines yi dañuy sonal nag usines yi foofu nag day métti waaw des fois yoon yi baaxuñu yoon yi ñoo baax bu tawee nii yoon yi li ñuy am problème quoi côté boobu nit ñoom war nañ ko mën a gës surtout monsieur le maire suñu maire bi quoi mu ngi liggéey nag mu ngi góorgóorlu bu baax ku fa nekkoon nit vraiment jàmbaar la ku ko wuti nit vraiment jàmbaar la muy monsieur le maire Aliou Ñing maa ngi koy nuyu waaw du nuyu waa dëkk ba yëpp waa Njox waa Sandiara yëpp bàyyi ma kenn 22 villages yëpp di ñaanal ñëpp jàmm daal vraiment kontaan ci ñëpp daal waaw kontaan ci waa Grand Mbine encore fu nga xam ne foofu laa nekk parce que lu ma am Grand Mbine moo tax ma am ko waaw fii nag mag Ablaye ñoo fi nekk Ablaye Faye ñoo nekk ci place bi fii quoi ak suñu yeneen gars yi mécaniciens yi ñoom Assane ñoom Père Ilimane ñoom Cheikh ñoom Ahmed Gueye yëpp ñoo fi nekk ñoom Thierno Silla am na électricien am na tôlier yooyu yëpp am na ay mécanicien vraiment mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax daal fii moom macha allah. mais lan ngay ñaax ndaw yi nga xam ne dañuy daal di xeeb yenn liggéey ni alors duñu ko def. non liggéey moom kenn waru ko xeeb parce que looy xeeb nit mu ngi koy jàpp ba pare gis boppam am ci loo xam ne yow mu ci nekkul sax amoo ko ci yow nga yor beneen métier sax liggéey moom kenn waru ko xeeb parce que yàlla mooy joxe lépp vraiment bu doon nit mooy jox boppam da ngay xaar ba sa kii jot nga jóg koo jëli. mais yàlla comme yàlla moo lay jox moom waroo xeeb dara quoi waroo di xaar waaw. voilà mais kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan jàmm quoi dëkk bi parce que temps yi jafe-jafe yi bëri na ñuy dem ci gaal yi xam nga suma zone bi côté Mbour yooyu gis nga gaal bu suuxoon foofu fan yi xam nga rek loolu métti na quoi vraiment di ñaanal ñooñu yàlla na suuf sedd seen kaw ñi nga xam ne ñoo am plaisir nag yàlla wéral seen i cër ba ñu delluwaat ci seen njaboot. parce que ñu ngi ci hôpital yi yaakaar naa président sax demoon na fa démb duggoon na foofu zone Mbour bi quoi xooli affaire yi ñu wax ndaw yi daal ñu bàyyi ci xel ci yooyu dem bi fii ci benn vulganisateur boo xam ne dañu daal di fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ni moom mooy jafe-jafe yi muy daal di dund waaye tamit li ko dugal ci métier bi ak tamit ndax mu ngi cay gis boppam wala déet kon balaa ñu commencé li nga xam ne moom mooy émission bi dañ koy daal di jox rek mu nuyu internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média sëñ bi ñu ngi lay. waaw ñu ngi lay fay di ziar ñëpp di baal ñëpp ak di sant ñëpp di gërëm yow mi nga xam ne yow yaa fi teew tur bi naka la sax Khalifa Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax. di rafetu teewal bi soxna si nu mu tudd soxna waa tur bi macha allah ñëw ngeen ci bërëb bi nag fii mooy Grand Médine maag Ablaye ñoo fi nekk Ablaye Faye man Babacar laa tudd Babacar Tine ñun nag ay defarkatu pono lañu yàgg nañ ci tuuti nag ñu ngi gis suñu bopp ci affaire yi mais am na yu des quoi am na yu des yu bëri des fois mooy des parce que xam nga gis nga place bi am na ay bagage mais bëriwul ñu ngi góorgóorlu nag njaboot yi xam nga rek des fois boo yoree njaboot da ngay bëgg a sar sa place mu fees mais amoo ku la jàppale ci yenn yi
mais loolu nag buñ ko amoon it dañuy gën a sant yàlla quoi mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag parce que yàgg nañ ci affaire yi parce que def nañ ci ay ati at mais nag bu ñu sañoon nag état bi gestuñu xëy na ñu ngi gestu ñeneen ñi mais defar ko pneu yi moom des fois ñoom day des lu bëri quoi loolu nag bëgg nañ ku ñu jàppale ci loolu bu baax a baax a baax waaw loolu moom des na lu bëri ñu fi jaar yëpp nag gouvernement yi jaar yi fi yëpp des fois dañuy defaree dimbale ñeneen ñi mais defar kat pneu yi nag des fois day des quoi affaire yooyu nag jaaxal nañu ñu bëri yenn métiers yi moom da ngay gis yeneen métiers yi da nga leen di dégg fu nekk mais defar kat pneu yi pour nga dégg leen fenn day jafe loolu moom mooy première kaddu bi quoi di jaar ñëpp nag. voilà c'est important comme ni ñu koy commencé rek ni nga ko waxee mooy lan moo la dugal dëgg-dëgg ci li nga xamante ni moom mooy ci métier bi nga xam moom mooy métier vulcanisateur. waaw métier bi nag yàgg naa ci tuuti sama benn nijaay bu tudd Waly Ngom ñu nekkoon parcelle boobu maa ngi dëkk ba nag foo laa nekkoon yàlla dimbale ko mu ubbi place mu ne ma place bi de damaa bëgg nga ñëw jàpp ci affaire yi ñu liggéey loolu moo ma dugal ci métier bi mais métier bi sax daaw ma préfère pour loolu parce que tailleur laa njëkk a def mais yàgguma ci noonu quoi tailleur laa njëkk a def après bu ma bàyyee tailleur bi laa ñëw Dakar yàggan ay 2003 xam nga daal 2003 lañ ñëw nekkoon parcelle nekk ak moom lu yàgg nag après bu ma nekkee ak moom nag lu yàgg beeruwaat ñëw fii Grand Médine di daan sama doole fii mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax nag ci affaire yi quoi maa ngi gis sama bopp mais am na lu des comme ni mu la ko waxee noonu quoi des na lu bëri quoi waaw. mais métier bi comme ni nga ko waxee bi nga koy débuté 2003 nga wax mais ndax nekkoon na peut-être jàng métier boo xamante ni bu metti la woon wala bu yomb la. non yombul xam nga Dakar moom boo jógee ci àll bi ñëw fii dara du yomb parce que doo wéeru ci kenn des fois day métti location bi day métti xam nga courant bi day seer loolu yëpp day seer. après ngay bëgg a yónnee sa dëkk ba yónnee say parents affaire yooyu xam nga loolu moom du yomb quoi métier dafa day métier moom mënul yomb day métti ay jafe-jafe yu métti nga ciy jànkonte vraiment parce que balaa ngay kii day yàgg balaa ngay mokkal pour am looy jënde bagage day métti quoi day métti ci yow day métti doo am ku la jàppale boo amee ku la jàppale moom day du yàgg sax des fois da ngay gis nit ne la kaay ñu liggéey mais xam nga da lay wax kaay ñu liggéey dem ba ci biir xam nga xool keneen affaire yi daal doo comprendre quoi loolu la quoi. voilà c'est important comme ni nga ko waxee jamono bi nga xam ni moom nga nekkoon peut-être di apprenti wu nekkoon na lu metti jamono ji peut-être mën nañ sa wax ni mën nga nekk peut-être patron wu li nga xamante ni moom mooy place bi est-ce que neex na gérer kon jamono ji ñu toll comme ni nga ko waxee courant beeg yeneen ak yeneen yi nga xamante ni dafay tegu sa kaw. waaw day métti quoi day métti du yomb noonu yombul wax dëgg yàlla parce que des fois li ngay foraatu ni nga yor njaboot xam nga di yónnee dëkk ba di fay courant di fay location loolu moom du yomb moom wax dëgg yàlla mais bu ñu amoon ñu jàppale daal ñu gën a am doole ci affaire yi moom dañuy gën a sant yàlla bu baax a baax nag ñu ngi sant yàlla quoi mais comme mu gën a yokku quoi loolu lañ bëggoon état bi nag ñu gestu ñu daal. war nañ gëstu defarkat pneu yi parce que pneu bu amul air du dem président sax pneu bu peeree otom bu peeree bu bëggee dem Cagañaaw du dem de loolu waaw loolu moom na ko xam war na gëstu defarkat pneu yi moom waaw. voilà mais loolu yëpp comme ni nga ko waxee naka ngeen ci mën a amee revenu maanaam peut-être naka ngeen ci mën a fexe ba loolu yëpp ngeen mën ko ci satisfaire maanaam seen i na ngeen ci amee li nga xamante ni moom mooy xaalis ak yu demee noonu. waaw xaalis bi clients yi rek xam nga des fois nga am ay clients yoo xam ne dañuy comprendre xam ne kii amul moyen mais dañ lay jàppale ci yenn yi affaires yi des fois nga liggéeyal nit li nga koy liggéeyal sax da lay fay lu ëpp loolu parce que am na ñoo xam ne moom am nañ yéene bu ñu gisee ngay góorgóorlu dañ lay jàppale des fois yow mën nga liggéey la nga xam ne 1000 francs la mu ñëw fay la lu ëpp loolu sans dépend ci nit yi rek xam nga nit yi yëpp yemuñu quoi loolu la vraiment. mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee des fois 100 francs 200 ak yooyu noonu bu ngeen di wàcc est-ce que di ngeen wàccaale loo xam ne kat peut-être di ngeen xam ne lii jar na à chaque fois ngeen nekk ci métier bi nga xamante ni quand même du yomb. non waaw yombul parce que des fois ñu bëri duñ ko bëgg a def parce que ay 100 francs ay dolli air wala ay defar pneu ñu lay fay ay 1000 francs balaa ngay dajale loolu xam nga loolu it day xaw a métti ku mën a muñ dëgg moo ko def moo tax ngay gis gars yi di dem. di jël gaal di dem mais xam nga ñun ñii moom xam nga mënuñu dem vraiment parce que boo yoree njaboot fii bëgg koo bàyyi fii di jël ay gaal ak yooyu moom loolu moom nekkul suñu kii quoi man boog loolu moom nekkul sama kii moom
pour ay jël gaal dem non non naa ñefe fii rek ba xam yàlla lu mu def ñu xam ne noonu la quoi mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag vraiment. voilà mais am ay apprentis peut-être ñoo xamante ni bu ñu wàccee wala am na ci yenn besoins yoo xamante ni yaa ko mën a faj bëgg koo booleeg sa famille ndax dinañ nekk loo xam ne lu yomb lay doon. non du yomb loolu mënul yomb mais da ngay def rek te yàlla tax am na yoo xam ne moom da ngay sacrifier sax def ko da ngay jox ñeneen yi xam nga doo wàccaale yeneen sa doo mën nga xëy sax doo wàccaale dara mais xam nga nit ki nekk ak yow bay ñibbi joxoo ko dara it loolu day métti te xam nga dëkk bi dafa fépp la métti des fois nit ki day egg këram du am lu mu lekk am lu mu reere affaire yooyu loolu mooy suñu problème métti na daal vraiment métti na waaw mais ñun waaw yàlla baax na daal. voilà comme niñ ko waxee peut-être defar pneu rek ci nga yëngu wala da ngay jaayaale li nga xam ne moom mooy pneu comme certains ñenn ñi dañuy gis ñuy def comme loolu quoi. non ñun dañuy jaayale pneu dañuy jaayale ay pneu camion yaa nga nii dañuy jaayale ay pneu yooyu yëpp dañ koy jaayale quoi mais comme ni ma la ko waxee rek mooy moo des quoi des fois ngay bëgg a jënd ay pneu yu bëri indi mais doo am xaalis boobu quoi loolooy problème bi loolu la quoi mais bu ñu amoon ñu ñu jàppale daal ñu gën a am doole daal mu baax waaw. mais depuis accident bi fi amoon bu si kilo bi mu nekkoon lu métti ba ñu jëloon ay mesures ci jaaykatu pneu yi amoon lenn loo xam ne tegoon nañ ko seen kaw ndax loolu noonu nekk na loo xamante ni lu yomb la ci yéen ju que ni yéen di ngeen di jaay ay pneu yu dem. non loolu moom métti woon na trop parce que des fois nga gis nit jaay nit pneu boo xam ne baaxul loolu àq la nit moom booy jaay moom da ngay jaay lu baax nga mën cee yóbbu sa njaboot looloo gën mais des fois da ngay gis nit koo xam ne it dafay yor otom du nangu jënd pneu yu bees day leen montel mu pneu occasion bi te xam nga pneu occasion bis buy dem ay Casamance wala ngay dem ci yeneen kii ngay yëpp ay centaine de clients ngay jënd ay pneu occasion moom loolu baaxul préfère nga war a jëndul pneu yu baax ñu bëri nag du ñu jënd ay pneu yu baax ay pneu occasion rek la ñuy monter looloo tax mais pneu bees moom boo ko jëndee moom accident moom yàllaa koy dogal mais moom day xaw a wàññeeku quoi waaw. mais ndax des fois yenn yi comme yi ñu wax ni pneu bu toj laa moo koy ndeg yooyu noonu ndax du ñu joxañ baaraam tuuma yenn ci ay vulcanisateurs yi peut-être ñoom ñoo defar bu baaxul wala jaaykati pneu yi. non kay des fois da nga koy dëgg da ngay dégg nit ki moom a jaay pneu bi baaxul xam nga pneu bu baaxul moom kenn waru ko jaay sax ñun am na ñoo xam ne moom suñu mbokk yi dañ koy def des fois nga gis nit koo xam ne day jaay léeg-léeg li ngay jaay nii baaxul mais na nga jaay pour am xaalis rek mais loolu du yoon boo jaay moom da ngay jaay lu baax rek. loo am nga xam ne loolu nga ci am boo ci amee 1000 francs nga doylu quoi nga xam ne yàlla moo la séddale loolu la quoi waaw day métti quoi mais yàlla baax na. voilà mu nekk lu am solo comme di defar pneu di jaay li nga xamante ni wala di peut-être nekkaale vulcanisateur en plus peut-être nekkul loo xamante ni lu yomb la mais place bi nga xamante ni fi ngeen nekk bu fekkee di ngeen koy fay naka ngeen koy fayee wala peut-être est-ce que mës nañ leen a menacer à ce que ngeen mën a jógee ci fii nga xam fi ngeen nekk ndax dañuy faral di ko gis ci barab yu bari ñi kat dañ leen a bëgg a yëkkati fii et autres est-ce que yéen dund ngeen non fii moom wax dëgg yàlla buñ nekkee fii ba léegi problème yooyu amaguñ ko quoi boo waxee ci yàlla tax rek moom loolu amaguñ ko vraiment yàgg nañ fii mosuñu am problème yooyu parce que fii moom mooy Grand Médine moom ñëpp benn lañu waaw boo ñëwee fii moom dañ lay yaatal wax dëgg yàlla moom xataluñu kenn même mairie bi sax des fois fay bi day métti mais des fois da ngay gis ñoo xam ne dañ lay baal sax loolu day am quoi vraiment ñu ngi sant yàlla côté bi moom amul problème yooyu quoi vraiment waaw dañuy fay waaw mairie da ngay fay patente affaire yooyu da nga koy fay waaw loolu moom loolu la ñuy fay quoi non des fois day seer parce que xam nga par at du yomb des fois nga fay ay lu ëpp loolu parce que am na ñoo xam ne moom doo faylu parce que bu see sa nit moo nekk ci mairie bi mën na comprendre sax xam nga kii liggéey bi tey doxul mu boo waree fay 100 000 francs sax mu xaaj ko ci digg bi loolu yëpp day am loolu la quoi. voilà ci jamono ji nga xam ne moom la ñu toll ku ne xam na ni peut-être am na yenn métiers yoo xam ne métti na peut-être am na ñoom dañuy taaba di góorgóorlu ngir wut lu ñu am ak yu demee noonu mais ci jamono ja am na ñoo xam ne ñu ngi jaar ci ndox mi di dem Espagne peut-être ñenn ñi bàyyi fi ay métiers yoo xamante ni mënoon nañ cee jàpp bu baax ñan ngay wax wala lan ngay wax ñooñu nga xam ne dañ fi bàyyi seen métier ngir wutali peut-être ci li nga xamante ni moom mooy ci géej. non métier bi moom boo ko xasee am moom booy dem moom na nga dem bu leer nañ mais waroo dugg ci gaal bàyyi sa métier di dem wala ngay jaay say bagage di dem da ngay gis nga xam ne day jaay place am pour dem mën nga dem doo yegg mën nga dem it yegg yàlla warsekal la foofu gën a dox fii
loolu yëpp lépp ci mbiru yàlla la daal mais damay ñaan daal ñoo xam ne yor nañ seen métier fii nañ bu ñuy dem it nañ dem bu leer nañ man de loolu moo ma gënal quoi waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan MMD Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak yéen mu mel ni nag tey dañu daal di ñëw pour mën leen a defal benn reportage boo xam ni bu am solo lay doon fi ñu koy basé rek dina bokk ci li nga xam ne mooy accident yu bari yi ñu daal di nemmeeku benn rek am ci démb mu nekk bu métti boo xam ni 9 personnes daal di ñàkk seen bakkan ci ñoo xam ni daanaka ay famille lañu ak yi nga xam ni moom lañu jotoon a génn également ci semaine yi ñu génnee accident yu métti ñu waxtaan ci ak chauffeur si ndax ñenn ñi li ñu jàpp bokk na ci chauffeur si responsable lañ ci ñenn ñi chauffeur seen indiscipline moom mooy waral li nga xam ni moom mooy accident yi waaye ñeneen ñi seen gis-gis bokk na ci tali yi xat na lool yenn net ci ay tali bari na li nga xam te ne moom mooy ay kàmb bu ñu paree ci loolu daañu fexe waxtaan ci li nga xam ni mooy wàccaayu màggal gi ak chauffeur si nga xam ni jamono ji ñu toll ku ne xam na li nga xam ne moom la état bi daal di jël muy le transport El Hadji Malick Ndiaye ak ña nga xam ni ñoom la ko daal di séqal fexe déployer ay dem dikk ngir ñu mën a wutali foofee nga xam moom mooy ci Touba ci prix boo xam ni bu yanu maanaa lay doon ndax chauffeur si loolee dina nekk lu leen di arrangé ban gis-gis lañ ci am ku ne gis na tabaski bi mbir yi ni mu daal di demee woon kon ci noonee nag maa ngi ak ñenn ci chauffeur si ngir mën leen a dëkk sama micro waxtaan ak ñoom ci loolu gis-gis bañ ci am waaye la nga xam ne moom lañ cay joxe comme solution sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di lay ziar. tur bi nan man Aliou Diop laa tudd. Aliou Diop comme niñ ko daal di waxee ñoo ko gisandoo gis nañu accident yi bari lool ñenn ñi jàpp ni responsabilité yi wala responsable chauffeur si la ndax indiscipline ñenn ñi jàpp ni tali bi aussi am na ci wàll. waaw foofu moom li ma fi wax bëri na du bëri parce que man mii di wax ak yow chauffeur la xele la di gis samay moroomu xele ci kaw tali bi am na geste yu may gis yenn yi ci chauffeur si la tali yi nag d'accord gaa normal ñu xat nañ mais itam chauffeur si ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité parce que tey da ngay xool foo xam ne leer na lii continuer la wala diggante bi doublage xaju fi nga bëgg a doubler forcé yow li ngay daw nga xam mais xamoo kee la muy daw léegi nga bëgg a forcé lay li ñëw ca kanam mënu yow xamoo la muy dox léegi bu ngeen dajee à chaque fois collision day am collision bu amee à chaque fois moor yi dañuy bëri loolu responsabilité chauffeur la am na loo xam ne chauffeur moom moo koy teg boppam yàlla nag kenn xëyul yéeg oto ne yàlla na accidenté déedéet kenn ñaanu ko yàlla parce que ñun ñuy yéeg oto yi dañuy daw ngir ay njaboot bon ki lay yeb di la yóbbu bu sañoon nga yéeg ci jàmm parce que boo yéegee ci jàmm moom mu yéeg ci jàmm bon yéen ñaar ñëpp jàmm ngeen di dox mais nag à chaque fois yow mi yor oto bi xamal ne ay bakkan nga yem responsabilité bi yëpp yow la à chaque fois nag yàlla moom mooy dimbali jàmm parce que amul kuy yéeg oto moom ñaan yàlla na accidenté amul déedéet tali yi gaa xat nañ trop nag mais ñun nit ñun chauffeur suñu xool yi xat nañ de parce que bu ma mënta may kii mu jàll kii mënu ma may ma jàll mais ñun nu ñuy doxee adduna du noonu nañuy naxante ñun ñëpp oto yi toloowuñu niveau bi toloowuñu tey mun nga maa fekk ci kaw tali bi tey ma doon nouveau breveté mun ngaa fekk kee doon ancien mais man nouveau breveté bu ma doon toppee ancien bee la muy dox ma bëgg koo dox fu ñuy mujjee lii am yëpp ci man lay daal bon ñun ñëpp ñoo war a def ndànk waaw foofu moom chauffeur si moom ak tali yëpp laay condamné moom du ma wax tali bàyyi chauffeur waaw ñun ñëpp la. ba loolu mën a wàññi. waaw solution yi moom état moom mooy xool li muy teg ay solution gaa nag ñu ngi wax daan yi métti na méttiwul waaw dina métti parce que pour nga faj góom faw nga laal góom nga waaw faw mu métti parce que bu méttiwul dëgg ñun duñu respecté lu ñuy def xam nga tey gaa mën naa am mais bëriwul li ngay ñëw fekk accident ñun la paa bee moo ko yoroon oto bi mu ngi ci 60 ans wala mu ngi 65 ans bëriwul ay 35 ans ngay dégg ay 40 ans ay 25 ans bu leer na la ay xale ñooy yor oto yi xale boobu nag pour nga xuuxal ko wal won ko carrément yow li ngay def nii da nga ko war a respecté faw nga teg ko ay daan xaw ma nag dinañ sévère dinañ métti wala du métti mais faw loolu am mënul ñàkk non permis à point sax man mën naa ci d'accord mën naa ci ñàkk a d'accord parce que tey man mën naa yor oto xam nga volontaire dafa am involontaire dafa am te li ci ëpp ci accident c'est involontaire la mais da ngay dem ba ci biir dootoo gis involontaire bi de da ngay gis ne kii volonté boppam la defee lii parce que engagement ba mu jël la war woon jël moo tax parfois di nga gis benn nga xam ne lii c'est pas volontaire kii jëlul intention lii dal ko mais am na nit na muy doxee itam da ngay yaakaar ne kii lii la bëggoon ci boppam mais au contraire nag ki nga xam ne nag lii da koo bett
ñaanu ko woon yàlla te bëggu ko permis à point moom dina métti mais boo xoolee ba ci biir daal mënul ñàkk ko waaw mën nañ koo tolérer nag xool niñ koy négocier mën nañ laa may tey chance mayaat la chance ba keroog ñu xam ne yow mii nag comme def nga defaat yow il est temps ñu teg la ko waaw. voilà mais beneen point gis nañu aussi màggalu Touba jub si na te chauffeur si ku ne xam na ni dañ ci am liggéey bu am solo buñ ciy def waaye gouvernement bi génn na ay ndogal ngir fexe ba dem dikk yi mën di déployer ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi war a dem foofee ca Touba ku ne gis na tabaski bi li amoon ba yenn ci chauffeur si sax dañu daal di préféré woon lànk bañ a daal di yeb ndax li nga xamante ni moom mooy passe bi ñu leen exigé nanguwuñ ko woon. waaw foofu man dama cay am satisfaction totale ci gouvernement bi man sama bopp chauffeur laa de mais dama ciy am satisfaction totale parce que li tax ma am ci satisfaction totale mooy tey boo xoolee man consommateur laa man bu ma doon chauffeur rek xool ne man chauffeur laa suñu kër am na ñu dul ay chauffeur am naa ay rakk ñu nekk fii du ñu ay chauffeur bu ñu ñibbi dëkk ba tey dañuy paas léegi boo jëlee paas diggante Caajaay Dakar ñun 2000 lañ ko doon paas léegi nga yëkkati ko jële au lieu nga def ko 4000 nga indi ko ci 5000 7000 nga ne loolu raisonnable la c'est pas raisonnable du yoon bul xool ne man maa moom sama oto bul xool yooru bi ngay yooru ñib siwaat mais boo doublé doy na mais triplé dafa ëpp gouvernement nag moo am doole moo am droit def lu ko neex am na droit teg ay otom ne man samay oto lii la ñuy dawee am na droit def ko te man du ma ci condamné dama ciy ànd ak moom waaw man bi may dem Tabaski man suñu dëkk ak fii 2000 francs ngay paas bi may dem 5000 laa paas yoruma dara sama saak ado bi ma gàddu kese waaw moo tax man la consommateur la man bu ma wàccee oto bi may yëg rek comme moom bu ma ko wàccee rek man consommateur la li ma fekk ci tali bi gars yi di paas loolu lay paas mënu ma koo bañ man loolu laay wax chaque jour même client yi may yeb nii diggante bii chaque jour loolu laa leen di wax bu ma wàccee oto bi rek consommateur la li ngay dund ci tali bi moom laay dund ay oto laa yor ak loolu yu concerné wul chauffeur ba wala transporteur ba yow da ngaa dugg ci otom day dem da ngay paas waaw man loolu laa gis. mais comme li mu jël ci màggal gi dem di kii déployer leen ñu dem est-ce que du doon loo xam ne dafay métti yéen chauffeur non même bu méttee itam li arrangé citoyen yi la def bu mu xool li arrangé chauffeur yi xam nga chauffeur yi booy xool tey ëpp ñu ci dëkk bi li ma la wax sànq rek exemple tey da ngay dem ci kër fekk fa benn chauffeur wala ñetti chauffeur waa kër ga yëpp nag léegi bu ñu fa demee di bëgg dem màggal nga bëgg a xool chauffeur boobu kese li ko arrangé wala nga dugg ci koñ fekk fa ay ñaari chauffeur ñetti chauffeur nga bëgg a xool li arrangé chauffeur boobu kese déedéet du doxee noonu de da ngay xool li nga xam ne moo arrangé waa dëkk bi nga def ko dëkk bi loolu li muy def nii arrangé nañ ñun ñëpp parce que man samay rak bu ñu bëggee dem magal sama yaay bëgg a dem sama papa bëgg a dem léegi moo war leen paasal nga may wax paas 15000 ñaata la 45000 léegi ki taxaw ne ma 4000 du ma dem ci otom laay dem mbax moo ma gën a arrangé même lu ma yorul boobu moo ma gën a arrangé bu ma ko yoroon sam poos itam moo ma gën a arrangé parce que dinaa ci sakkanal sam poos waaw te du wàññi dara état ñun ñëpp a ko bokk. kon li ko ñenn ñi di ŋàññi yow amaana bokkoo ci loolu. du ma ko mos a ŋàññi ci loolu. parce que tey réew lii ci avancement la bokk rek bu yàggee ñun ñëpp dinañ xam ni ñu war a doxe lenn rek laa mën a wax foofu mooy tey buñ demee ba gaz waa gën a wàññeeku rek ñu gën a wàññi rek ñun chauffeur rek ñeneen rek waaw ba mu gën a wàññeeku laa wax de ñu gën a wàññi ñun ñëpp xam ne ñun ñëpp ci dëkk bi lañ bokk loolu day gën a neexal dëkk bi rek. voilà léegi kon lan ngay ñaax sa moro bi chauffeur si. waaw xanaa ñu def ndànk rek te xam ne àdduna yàllaa ko moom de àdduna yàllaa ko moom looy def lu ne def ci boole ci ndànk parce que tey sa wërsëg ak sama wërsëg bokkuñu waaw mën naa naajee xëy te yow ëppale wu ma li nga gañ ci journée bi mën naa laa njëkk a xëy gàññe la waaye mën naa laa njëkk a xëy te nga gàññe ma kon yàlla moom àdduna jarul yéeni daw yi ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk ci tali bi ak feneen a ci yem nag ci tali bi ak feneen moo ci yem waaw kontaan naa trop